bismillah ñëw ci bindu fukkeel bi ak ñaar ci tasawudu subaan mu ne àddamu tabliix li si ñàkk jotal la nga xam ne xat umira digaleef na ko bi an yu bàali ko ci ñu jotal ko ñàkk ko jotal loolu jaraa daw na kidmaan di ak nëbb loolu day mel ne ak nëbb waaw ñàkk jotal li suñu borom digal ñàkk ko jotal loolu day mel ne ak nëbb waaw loolu duñ ko def waaye wajawi zo na nga daganal maa lépp loo xam ne rek laa yubati du bijji mina aral ci ay gaar-gaar lil ayib ñeel ayib fi xaqihim ci seen àq misal la marat lu mel ni feebar nee na daal na nga daganal leen ci ñoom lépp loo xam ne feebar la bu dul bijji feebar boo xam ne tax nit ñi du leen daw rek dana leen dal moo tax mu ne in lam yakun dem nekkul moom feebar boobu mën a fet di fañ loo nga xam ne tax nit ñi di leen daw rek xamal ne loolu dana leen dal ci ay feebar wala ay nattu moo tax mu ne wakkan nikaax lu mel ni ki takk soxna sëy ba tey ñoom daganal ko ci ñoom wala bay ak jaay wala siraay ak jën yëpp dañ koy def yaa diiku yàlla leen yàlla dikkal falaax texe waaw loolu lépp dañ koy def wal masi ak dox li zuuxi jëm ci marché ba waa ak ak lekk wa saraab ak naan waaw dagan leen loolu lépp moom dañ koy def di àndoon ndaxte moom loolu yasiduhum dafa leen di dolli rek xayra sawaab ngeen jib yool waaw loolu la leen di dolli mu ne amma ala sidqihim daal seenu dëggal nag ñoom yeneen yi addalil mooy tegtal gi ne loolu fa mu gisaatan ay kimtaan la yoo xam ne anzala wàccee na ko aljili aji màgg ji waaw di tegtal ci ñoom seen dëgg mooy li nga xam ne moom ay kimtaan yoo xam su borom moo koy wàccee ci ñoom makaana xawlihi barabu wax yàlla taala kawe na nee na xat sadaxa dëggal na abdee sama jaam saa bii fi kulima ci lépp loo xam ne axbaar xibaar na ko rek xàqun dëgg la sama jaam lépp loo xam ne ni xibaar na ko rek nee na xamal ne loola dëgg la waxee moom mbir moomu amru mbir la moo xam ne xaarixu muy xotti baax la yu xaari nga xam dafay lënkaloo daxawaa risaalati mooy wooteeb leetarab ki nga xam ne yu aynu ñi ngi jàkkaarloo ak moom maa tahaddi ànd ak jàmmaarloo bi ci moom min xam ne an yàgg njëkk loolu muy nekk waaxee xanti xew te itam loolu woy gis dafay lotal zaman ay jamono nga xam ne ki koy def moom rek ko man ci jamono jooju keneen du ko def loolu mooy tahaddi moo tax ne kulle mu aad lépp luy gaar an itiyaani ci dikki ko bis li ci lu mel ni moom nga xam ne keneen du mel ni indi lu mel ni moom nasara ndimbal la goo xam ne loolu mi ne day yaan ni mu jóge ci aji faya kon ji waaw mel ni def loo xamante ni bi maanaam kimtaale goo xamante ni bi yow mi ko def rek yaa ko man mboolem ña fa nekk ñëpp kenn du ko fa man moo tax ma ne maxanaa taxaddi maanaam jàmmaarloo gi mu lay leeralal gi mu la doon wax léegi maxanaa taxaddi maxanaa jàmmaarloo xawal lu man ursi la ci waxe ki nga xamante ni bi yónni nañ ko ayatu siddiqi ay dëggal kasaa nit ki ni faxasala mu am lu mel ni xotti weer wi lu mel ni yonent bi mu waxaloo mbëtt mi mooy li ngay wax nga wax ko waxtu wa nga ko waxee mu amee noona loolu la ñuy wax taxaddi nga xam ne keneen du ko mën ku dul yow loolu mooy taxaddi moo tax man mislu insi xaaxil xamat lu mel ne xaru weer wi almaruf ba ñu xam waka kalaami dabbihi ak wax loo mbëtt ma almaruf ba nu miin nga xam ne ni loolu sallallahu alayhi wasallam def na ko ñëpp di gis loolu ak la ñuy wax taxaddi nga xam ne yow mi ko def yow rek yaa koy man keneen du ko man te loolu ndimbale goo xam ne su borom lay jógee incha allah